na ngeen matal kóolëre da nga ko abboon caabi nan ko delloo buñ ko ca tooñ ñu jël caabi ji ne ko alquran moo nu wax ne ku def amaana na nga ko delloo ci seeni borom sa caabee ngi nii mu ne seen diine wax loola gannaaw bi ngeen xamee ne mën naa ci ñàkk joti ndax yéen a ëpp doole ñu ne mu ne seen diine jub na danaa ci bokk naati ay kóolëre ila aliha jëm ci seen borom wa ida xakamtum su ngeen di attee bayna naa si diggante nit ñi an taxkumoo ngeen atte bil adli ci maando inna laa yàlla nicma baax na li nga xam ne yaidukum dana waar leen bii ci loolu inna laa yàlla moomu kaana musul dañ samian di aji dégg basaren di aji xam yaa ayuha alladina amano yéen gaañi gama alquran atiu toppaleen laa yàlla wa atiu te ngeen roy a rasulu yonente bi wa ulil amri ak ñi nga xam ne ñoo yore mbiram addina ma minkum ci yéen donte dañoo dëngit na ngeen topp ñu yore addina xam nga ñàkk topp kii yàlla teg addina ci loxoom lu muy indi lu suñ magu daara ca waxoon rek da nga cay dem rek ba soo bàqate ne bàcc loo foofu rek lay jëm ak yow ndax ki yore addina waxtu woo ko safaanee wala nga been ko mën na la caa topp ba dootoo tala jaamu yàlla kon nag suñ la bàyyee sa jàkk bàyyee la sa julli bàyyee la sa téere bàyyee la sa alquran booye boo yewit yi ci àddina nga toppaleen ci ndax ñu bàyyee la sa diine moo tax alquran ne atiu llah wa atiu rasul wa ulil amri minkum waaye nag bu dara desul lu mooy attee ci mbiram sharia fa in tanazaatum bu ngeen xëccoo kii ne nangam dagan na kii ne daganut fi cheyin ci dara fa rudduhu na ngeen ko delloo ilallaahi jëm ci alquran war rasuli ngeen delloo ko ci sunna ñaar yooyu rek ci la atte yi jógee dal di wér in kuntum ndem nekk ngeen tuminuuna diggam billaahi ci yàlla wal yow mi ak bés alaaxiri bu daay ji mujj zalika atte woo li yàlla wax day xayrun moo gën wa ahsanu moo gën rafet itam tawilen ci mpiri ndax atte ci boppam mbir mu doy waar la ndax lépp lu ñu atte fii danañ ko attewaat su fekkee yow nag li nga attee bokk nag ni yàllay attee te mën ngaa atte ba bakkan des ca mën ngaa atte ba alal des ca mën ngaa atte ba ay jam-jam ñëw ca mën ngaa atte ba nit loru ca te loolu bokkut ak ni yàlla attee kon yow bu yowmal qiyaamee dañ lay laaj li nga atte woon diw bañ def ko nii ana fan nga ko teg ndax alquran a ko waxam déet su fekkee alquran waxu ko rek kon xam nga lay ñëw ci saare ca kanam wa man lam yaxkum bi ma anzala allah bay na ñooñu mu ngi ñëw ci naafeq yi ak seen jëf li ko tax a wàcc mooy benn naafeq bu tuddoon Bushar naafeq la woon moom bokk ci yahud yi waaye bokk ci julit ñi ndax julit la bu ak gëmam rafetut moom lañ tuddee naafeq Bushar nag xuloog benn yahud ba ñu jàppante léegi nag war nañoo dem ci ku leen àttee yahud bi ne ko yahud bi am dëgg ne ko nañ dem ci yonent bi mu àtte ñu ndax yoon yëpp ci yàlla la jëm naafeq bi ne ko déedéet nañ dem ci kilifa ak yahud ga Kaab ibnul Ashraf mu àtte ñu ba ñu waxee loola waa ji ne ko déedéet yonent bi gën a jege man nangu naa fuñ neex àtte waaye kii gën a jege ñu dem ci yonent bi ne yahud bi moom alal ji nañ ko ko jox ne waa ji yow boo sër yaa tooñ waa ji lànk ne bii àtte waxoon naa la du ma ko nangu nañu dem ca keneen ka te waa jaa nga doon tuddoo ne julit la looloy naafiq alquran ne wa kathirun mahum alam tara ndax xamoo ila ladina jëm ci ñi nga xam ne yazaamuuna danañu wax ne danañu joortu ne annahum ñoom amanoo gëm nañ wax nañ ne gëm nañ gaa waaye nifaaq moo ne ci ñoom gëm nañu bi maa unsila ci la wàcceef na ko ilayka jëm ci yow wa maa unsila la wàcceef na ko min qablika lu la jiitu muy téere yi jiitu woon nee na woon yépp la gëm léegi nag yuridoona ñu bëgg an yataxaakamoo ñuy atte wante ila taaxuuti ci iblis wa qad umiroo te digaleef na leen an yakfuroo ñu weddi bii ci taaxuut wa yuridoona di tey bëgg seytaan an yudallahu mu réeral leen dalaalan réer baidan gudaa ji sëri dëgg wa ida qiila ndem waxeef na lawum ñeel leen taalaw kaay leen ila ma anzala allahu jëm ci la wàccee na ko yàlla wa ila rasuli ngeen jëm ci la wax na ko yonent bi raayta nga gis almunafiqina
naafiq yi yasudduuna ña ngay fekk mooy tere an ka ci yow suduudan ay fekk mooy di tere kayfa kawtéef ida asabathum ndem jot na leen musibatun musiba na nga xam ne bi ma qadamat ña ngi ko jotee ci la liggéey na ko ay diyam seen loxo su ma jaawoo ko ñu dikkal la nag yaxlifoona ñu ngay géñ billaay ci yàlla naan in aradna den ñuy bëgg illaa ihsaanan lu mooy rafetal wa tawfiqan ak dëppale ci njub mi ulaayika ñooñu lazina ñooy ñi nga xam ne yaalamu laahu xam na yàlla maa fi qulubihim la nekk ci seen xol ci nifaaq fa arad na nga dëddu anum ci ñoom wa idum nga waar leen waqul waxal lahum ñe leen fi anfusihim seen bopp qawlan wax baliixan ju jot maanaa luy waqul fi anfusihim qawlan baliixan mooy na nga leen wax ne yéen gëmu leen yàlla ay nafiq ngeen qawlu baliix bu ñu la ko waxee fokk boo gëmee da nga bég lool waaye soo weddee foog nga war caa mer loolooy qawlan baliixan wa ma arsalna mosuñoo yónni min rasulin benn yóninta ila li yutaa loolu lu ko tax a wàcc Zubayr ibn al-Awam dafa xuloog benn waay ci leen saar dañoo digaloo ay tool ca sayaan ya Zubayru toolam ci la sayaan gi nekk waa lan saari bi moo digaloog moom Zubayru nag dafay root ci ndox mi wala ci déq bi bu roosee toolam ba sottal léeg-léeg mu tëj ndox mi waa ji du roose ñu xuloo nag ñëw ci yenent bi Zubayru xam nga ne doomu bàjjene yenent bi la alayhi salaatu wasalaam ba ñu ñëwee ci kanam yenent bi ne Zubayru boo rooseetee ci dex gi wala ci déeg bi wala ci teen bi ba sottal na nga bàyyi ndox ma bu ko tëj mu dem ca keneen ki itam mu roose loolu ci droit de l'homme la bokk bu fekkee ak dex dafa jaar ci sab dëkk sañoo koo tëj sañ nga rek jëriñoo ndox ma waaye na nga bàyyi boo jëriñoo ba pare mu dem ca keneen nit mu jëriñu ci ndax moomoo ko sàkkoo ko defaroo ko loolu mooy bu fekkee ndox mi dafay daw bokk la ndox moo xam ne yaa ko gasal sa bopp ba yonent bi ne Zubayru boo roosee na nga bàyyi ndox ma jàll waaja dal di mer ne waaw kay ndax sa doomi bàjjan la da nga ko waroon a wax ne waxtu muy roose bu mu tëj ndox mi na ko bàyyi ñu roose ndoor waaye nga naan ko boo roosee ba sottal bàyyil ndox mi jàll ci kër diw dal di ne sot nga yàlla nag ne yéen ñi gëm yàlla wa ma arsalna masunoo yónni min rasulin benn yónint illa li yutaa lu mooy dañoo bëgg ñu topp ko ci li muy digle bi isnillahi ci ndigalal yàlla walaw annahum donte naka ñoom ñooñale yónint bi àtte ñu lànk te loolu bakkaar la yónint bi àtte ñu mer ci bakkaar boobu su fekkoon ne ñoom izalamoo ba ñu tooñee anfusahum seen bopp ci weddi àtte bi jaawuka ëllëg sa dikkal nañ la fastaxfirullah ñu jéggalu yàlla ci liñ bañoon àtte bi wastaxfara te jéggal ñaan njéggal lahum ñeel leen rasulu yonent bi suñ defoon loolu la wajadoo ñu fekk laa yàlla tawaaban muy nangu waa koo ñu tuub rahiman di ajiiram waaye defuñu ko su fekkee bi ñu bañee àtte yàlla tuuboon nañ jéggalu ci yàlla ñaan yonent bi ne leen ñaanal yàlla mu jéggal leen gis nga alquran waxut ne mu ñëw yonent bi jéggal leen daf ne mu ñëw yonent bi jéggalul leen wastaghfara lahum rasul ndax ki jéggalee mooy yàlla kon la wajadullah tawaaban rahima waaye falaa déeréet defuñ noonu wa rabbika waaye génn naa ci sa borom ne laa yuminuuna du ñu am imaan du ñu gëm yàlla mukk xatta yuxakkimuuka lu may batañ la nangoo atteloo fi ma shajara ci lépp lu xew na baynum seen diggante summa toppa gannaaw boo attee nag laa yajidoo duñ fekk mukk xarajan benn tiis ak naqar fi anfusihim seen bakkan ci li nga atte mi ma qadati ci li nga atte wa yusallimoo ñu jébbal mbir ma sa atte ba tasliman ak jébbal feeg lii amul rek booye boo nga xam ne gëmaguñu yàlla mu ne ba tey mu ngi biral jikkoy doomu aadama yi doomu aadama dafa rëy gémmiñ rëy lu muy wax léeg-léeg da nga gis koo xam ne day mébét bu ma fekkee woon jihaar jamono yeneen ma def nangam ak ki nangam ak ki nangam
yàlla nee na maa ngi lay géñal ne ñu ci bari di ko wax bu ñu ko fekkee woon duñ dem moo tax mu ne walaw an naa donte nun yàlla katab naa farataaloon nañ alayhim ci nit ñi ne anuqtulu rey leen anfusakum seen bopp aw ixrujoo wala génnee leen seen bopp min diyaarikum seen kër ya maa faaluhu duñu ko def illa qalil lu mooy lu tuuti minum ci ñoom walaw annahum donte naka ñoom faaloo defoon nañ maa yuwaaduuna la def na waare leen bii ci loolu suñ ko defoon la kaane nekk loolu xayran di aji gën lawum ñeel leen waa shadda tey gën a tar itam tasbitan ci saxal wa isan te kon booba la ataynaahum danañ jox leen ci pay min la dunaa bàyyee ko fa nun yàlla ajaran yool aziman bu daay ji mag wala hadaynaahum ko it nu jubal leen siratan yoon mustaqiman wu ne caw bay na loolu wa man yutii illaha wa rasulahu lu ko tax a wàcc Aïcha radiallahu anha dafa wax ne benn waaye dafa ñëw ci yenent bi ne ko yow mi yàlla yónni maa ngi lay seedaloo ne yow laa gën a bëgg ci sama bakkan yow laa gën a bëgg ci sama doom ji ma jur damay toog ak yow ba yàgg ma ñibbi sama kër du ma mën a toog fokk ma dellu siwaat toog ba xool la door a mën a dem waaye yonent bi loolu yëpp du sama problème moo di ne ni yàlla def ma mel ko ci yow mii ngir yàlla la su fekkee ne dee nga man ma dee yàlla sax baaxee ma dem aljanna li ma wóor moo di ne sama baax tolluwul ni sag baax te kon fa ngay dëkk ci aljanna du ma fa dëkk te kon du ma la gisati lii kat sama problème la yonent bi ne ko jarul nga ciy tiit almaru maa man ahabba yowmal qiyaam ñi dem aljanna ku nekk nga bëgg nekkal ngay nekk mu ne kon sama xel dal na alquran ne wa man yutii ku topp na laa yàlla wa rasul te mu topp yonent bi ñooñu kay bu ñu tiitati fa ulaayika ñooñu ci yowmal qiyaam maa allazina ñooy bokk dëkk ak ñi nga xam ne an'ama allahu xéewal na yàlla alim ci ñoom min annabiina ci yonent wa siddiqin ak way dëggu wa shuhada way shahid wa saalihin ak way yiw yi wa xasuna rafet na ulaayika ñooñu rafiqan na ci àndandoor xam nga doomu aadama dafa xër rek daraja yi yàlla jox doomu aadama yi nabiin mooy yonente yi boobu bunte yàlla tëj na ko dootul am siddiqin mooy sahaaba yi mooy sahaaba yi ak taabiun yàlla tëj na ko jeex na shuhada jeexut mooy ñi sayit ci yoonu yàlla saalihin jeexut te ñii ñooy bokk dëkk kon nit dafa xër rek bay woote ak yonente ak siddiqin waaye ay darajaan fi yoo xam ne tëjagul te mu ne ci rek yàlla ne ñoo ñëpp nabiina wa siddiqina wa shuhada wa salihin ñooy bokk dëkk ci aljanna waxa sunu rafet na kat ulaayika dëkk ak ñooñu rafiqan ci àndandoor kon yooyu ba tey tëjagul te zalika loolu dëkk ak ñooñu kat alfadlu mooy ngëneel min laay ci yàlla wa kafa doy na billahi yàlla aliman di aji xam léegi ma ngi dugg ci siyaasa alxarbiya maanaa politique gu xeex wala guerre wala politique gu jihaar ni ko alquran gisee xam nga suratu nisa dugg na ci biir kër gi affaire sociale wax na ci muy biir kër gi ak njaboot geeg yooyu le indi na ay miraas ak yu demee ni ki noonu ay dëkkandoor ak jirim yeeg jege ñaaleeg société bi yëpp tudd na ko ndax bu wax na ndey wax na baay wax na doom wax na jabar wax na jëkkër wax na jege ñaale wax na jirim wax na miskin wax na dëkkandoor kon société bi yëpp wax na ko foofa kon nag li ko desee bi mu waxee axwaalu shaxsi muy affaire miraas yeeg takk si yeeg tekki yi sëy kon li ko desee moo di ne ci mbiram xeex nan la ñuy wattandikoo sunum noon nan la ñuy fexe ba suñuy xibaar suñum noon du ci jot nan la ñuy fexe itam ba gëm sunum réew ba bu ñu ne jóg leen ñun ñëpp ñu jóg pour defar nan la ñuy gëmee sunum réew gëm suñu bopp ba ñun ñëpp dañuy wattandiku yàq suñu bopp yàqal suñu bopp yàq suñu alal réew nan la ñuy gëmee loolu te noonu lañu ko alquran sante ndax itam bu fekkee bëgg sa bopp da ngay bëggaale sa morom soo bëggee sa morom doo bëgg a yàq alalam doo bëgg a yàq ak këram te alquran ne nañu woon bu kenn génnee boppam këram
mooy boo tojee kër nit toj nga sa kër ndax day fayu boo saagee nit saag nga sa bopp ndax day fayu boo saagee way jur nit saag nga sa bopp yonent bi nee na bàkkaar gënta màgg saaga sa way jur ñu ne ko yow mu yàlla yónne lu loolu nu ko nit di defee mu ne da ngay saaga way juri jàmbur rek mu fayu yaa ko def yaa saaga sa way jur kon nag ba alquran di wax naan wala tuxriju anfusakum min diyaarikum bu leen génnee seen bopp seen kër mooy ku yàq këri jàmbur sa kër nga yàq ndax day fayu rek loolu la ñu alquran di jàng ne nanu bëgg suñu bopp ak suñu réew bu ñu jóg leen ngir defar ñun ñëpp ñu jógandoor nekk mbooloo pour defar mu ne yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa ñi gëm alquran xudoo jàppaleen xisrakum seen ak vigilance mooy seen ak wattandiku ku ci nekk ci ñun na yeewu bay wattandiku ba du yàq wan firo buñ ne jóg leen na ngeen tëb ngeen foñ jógandoor su baatin mbir moom ngeen nekk di mbooloo jëm ci defar awin firo wala ngeen jóg su baatin ngeen di way teqali ko awin firo wala ngeen jóg yéen ñëpp jami an ngeen nekk mbooloo wa inna minkum nekk na ci yéen koo xam ne la man koo xam ne la yu batti an na dafay yéexlu bu jëmee ci defar aw yiw day jéem a yéex wala mu ne sama yoon nekkut ci bu ko diween defee mu doy te fa in asabatkum bu leen jotee musibatun musiba qaala mu ne qad an'ama Allahu xéewal na yàlla alayhi ci man dégg nga islam akku ndax nekkuma woon shahidan di aji shahid maa bu man ak ñoom su fekkee ne dem ngeen ci defar googu ak jihaar googu ñu gañe leen mu ne man de am naa sens ndax déw ma su ma demoon de li dal diween dal ma wa in asaabakum bu leen jotee fadlun ngëneel mooy ngeen xeex ba gañe ba ñëw defar si dëkk mi ne laay ci yàlla defar seen dëkk la yaquluna ma nga naan du ngeen ma ci séddam kaan lam takkun ma ngi leen añaanee la ngeen am ba mu ngi mel ni mësul nekk baynakum seen diggante wa bayna woog moom ma waddatun génn cofeel ndax am na génn kañaan goo xam ne am na xool bët goo xam ne bu la ko nit xoolee bëggatu la moo tax mu ne dañ lay añaanee ba kaan lam takkun baynakum wa baynahu mawaddatun te loolu day bari ci doomu aadama ñit a ngi nii am dara nga di ko xool ba far ko añaanee yaakaar ne lii lépp nangam a tax mu am ko nangam ak ki nangam mu ne loolu su ko defee kañaan nga ñëw na mu ngi mel ni nekkut julit mu ngi mel ni ma wadda musul am seen diggante ma nga naan yàlla ite ni yelente man dey kuntu ma nekk ma ànd ak ñoom faafu samay texe kon tey fawzan texe asiman guddaay ji mag loolu mu ne na ngeen ko bay fal yuqaatil na xeex fi sabilaay ci yoonu yàlla la dina ñi nga xam ne yashtaroona ñu ngi jëndee alxayaata dunda bi adduniyaa bu daa ji jege bil axirati ak alaxira wa man yuqaatil ku xeex na fi sabilillah fa yuqtal rayef ko aw yaxlib wala mu not fa sawfa nutii danañ ko jox ajaran yool asiman bu daa ji mag wa maa lakum loogi yéen julit ñi laa tuqaatiloon du ngeen jihaar du ngeen xeex fi sabilillah ci yoonu yàlla wal mustad'ifiin te ñu néewal doole ña min rijaali ci góor ña ci julit ñi góori julit ñi wa nisaa yeeg jigéen ña wal wildaani yeeg gune ya la jëne ña nga xam ne yaquluuna ña nga naan toog ci dëkk bi yéefari ya ca Makka naan rabbana yàlla axrijnaa yal na nga génnee ñu min haadihi l qaryati ci biléb dëkk addaalimi bu daa ji tooñ ahluha waa dëkk ba wajal naa yal na nga def la naa ñeel ñu mi la dun ko fa yow wali yan aji méngoo suñ mbir wajal yal na nga def la naa ñeel ñu mi la dun ko fa yow nasren aji dimbale la jëne ñi nga xam ne amanoo gëm nañ mu ne loolu alquran nee na haadihi l qaryati addaalimi ahluha dëkk bi nga xam ne waa dëkk bi dañuy tooñ mooy ban mooy mag ahlu faayili zalim la ismu faayil dafay liggéey moo tax liggéeyu fiilam ci ay jamono mooy bu fekkee dafa sukkandiku ci loo xam ne moo jib la moo xam lif ak laam la moo xam istifham la moo xam nafyu la wala mu tanwin fokk day liggéey la fiil ji daan liggéey loolu nag ñu doon jàng naxwu rek laay waxal moo indi azalimu ahluha mu ne wajal lana min ladunka nasiran loolu it dafa bëgg wane ne ndimbal dëgg fa yàlla rek lay jóge xam nga nit mënul dimbale kenn boo gisee gaañu ne chinois yi dañuy lépp naan jàngal ma napp moo gën nga may ma jën ndax ba ma mayee jën bu subaa yi damay soxla jën boo ma jàngalee napp nag man ma mën a nappi kon ndimbal fa yàlla lay jógee yàlla rek mën a dimbale yàlla mën a dimbale rek ñépp a jot ci waaye nit kenn rek lay defal wala kee te li mu ko defal bu ëllëgee mu soxlaat du am kon dimbal fa yàlla moo tax mu ne min ladunka nasiran moom dafa xam li muy wax ndimbal lu jógee fa yow ndax loolu rek moo mën a mat alladina ñi nga xam ne amanoo gëm nañ yuqaatiloona ñooy xeex fi sabilillahi ci yoonu yàlla walladina ñi nga xam ne kafaru weddi nañ ñoom nag
yuqaatiloon ñoom it ñu ngay xeex ak a défendre fi sabili taxuuti ci yoonu iblis bu fekkee ne toog mënul am benn nga xeex ci yoonu yàlla wala nga xeex ci yoonu iblis toog du am kon nag baye boo nga yëngu ci yoonu yàlla fa qaatiloo kon xeex leen kon awliya cheytaan yéen wali yu cheytaan yi waaye lu ngeen sonn inna kayda cheytaani naka pexem cheytaane kaana musumoo dañ fa yàlla daifan di aji doye di du am benn solo mu ngi ñëw ci ñi nga xam ne seen bakkan dafa doye di ñi nga xam ne seen imaan dafa ñàkk daanaka ana kan la bakkanam doye di kan la imaanam woyof mooy nit koo xam ne dafa jël nit ni moom ragalee ko ni mu ragalee yàlla fonkee ko ni mu fonke yàlla te nu la ko alquran di waxee ci yeex bi ba tax ñenn ña jël nit tiit ca moom ba bu ñu waxee ne jihaar ñëw na jihaaral ci diw yaa ngi ko ragalee ni nga ragalee yàlla wala lu ko ëpp naan lu tax yàlla di ma booleeg diw mel nii mu ma ëpp lii kon ragal yàlla rek nga ko war a def loolu lay wax ne alam tara ndax xamoo ila ladina jëm ci ñi nga xam ne qiila waxeef na lahum ñeen leen ne kuffoo fegu leen aydiyakum seeni loxo ba bu leen tooñ wa aqimoo te ngeen taxawal salaatu julli waatoo ngeen joxe zakata azaka ñooñu nag falama kutiba ba farataalee fee alayhim ci ñoom alqitaalu xeex isa ci betteel fariqun ab kuré minum ci ñoom yaxshawna ña ngay ragal naa sa nit ña ka xasiyatillahi ni ñuy ragalee yàlla aw ashadda wala ni ñu ragalee nit sax moo gën a tar xasiyatan ciy ragal wa qaalu ñu ngi naan rabbana yàlla li ma katabta lu tax ngay farataal alayna ci ñu alqitaala xeex law laa xartanaa tee nga muñaloon ñu ila ajalin ba cib dig qaribin bu daa ji jege xul waxal ne addina mi yàggut ndax mataau dunia xewlu addina qalilun lu tuuti la ndax léegi mu jeex wal axiratu alaxira xayrun moo gën li man ittaqa ñeel ki ragal yàlla wala tudlamuuna buñ demee alaxira defu tooñ leen fattilan lu tol ni fattil firi woon nañ ay na maa takkoonoo dee moom jaru la ragal ndax mu ngi mel ni gëlëm ak tukkal rek jarul muy ragal moom bitti rek lay fanaan kenn mënu ko wutal ab wala mu nekk nit nag gëlëm ak tukkal la ñeme dee ragal dee kon nag jarut ragal jéema la def li ñu wax ne boo dajeeg moom baax jéemal jaar ci yoon woowu waaye toog di ragal dee ba meseer ba ne la wata guddi jaru ko li ñu wax ne boo dee mu di xéewal def ko liñ ne boo dee muy mbugal ba ko waaye ragal gi jaru ko ndax du ko fanq alquran ne ay na ma takunu fu ngeen mën a nekk rek yudrikum jot leen almawtu dee law kuntum doonte nekkoon ngeen fii burujin ci ay nguunu mushayyadatin yu njëkkati ay étage yu kawe bu ngeen ca nekkoon it dee fekk leen fa kon jarutu ragal wayen tusibum dem jot na leen xasanatun lu baax yaqulu ñu wax ñoom nafiq yi haasihi lii de xanaa min indillahi fa yàlla jóge waaye wayen tusibum bu leen jote nag sayatun lu bon yaqulu ñu wax ne haasihi lii min indika ci yonent bi la dafa gaaf lu baax bu ñëwee ñu ne yàlla baax bu aw naqar ñëwee ñu ne yonent bi moo gaaf ci moom la jóge xul waxal ne ngeen a ragal waaye gaaf kay du yonent bi du keneen yàlla tigi moo gaaf ndax lépp lu lay naqari ci yàlla lay jóge moo tax mu ne xul waxal ne kullun képp ci gaaf yooyu min indillahi fa yàlla lay jóge fa maa li haulaai alqawmi moo ñii loog ñoom laa yakaaduuna yafqahuuna hadiisan duñ xaw a mën a dégg sax li may wax gaaf fu may mën a jógee fu may ci yàlla yàlla mii di dama aw loos dugal doomu aadama ci biir xabru moom rek gaaf da nga koo ragal a wax fa maa li haulaai alqawm buur ne li wér mooy maa saabaka lu jot na la min xasanatin ci lu baax teggiin na tax nga ne fa minallaahi ma ngi bàyyee ko ci yàlla wa maa saabaka lu jot na la nag min sayatin ciw ñaawteef fa min nafsika yaa ko liggéeyoon wa arsalnaaka yónni nañ la linnaasi nga ñeel nit ñi rasulan di yónent wa kafaa doy na nag billaahi yàlla shahidan moo seede ne maa la yónni kon bu ñu la weddee itam yow mu ñee ko loolu bàyyi na loolu mu ngi ñëw ci ni ñu war a toppee yàlla ni ñu war a toppee yónent bi ak it di wane ne alquran mii nag loo ci mën a dégg fa yàlla la jógee daal ndax yii muy wax bu jóge wutoon fa yàlla du ko waxee ni le ndax alquran balaa jeex ku nekk da nga ci am sa wàll amul kenn ku muy bàyyi du góor du jigéen du mag du ndaw du ku xam du ku réer ku ne rek da nga ci am saw sas bu jógee woon ci ku dul yàlla kon ña koy jàngale ñoom duñ ca bokk du leen da leen di teggi waaye fa yàlla la jógee moo tax ku ne da nga ciy am
moo tax mu ne wa man yutii ku topp na rasulu yonent bi faqad ataa topp na laa yàlla wa man tawalla ku dëddu na fa ma arsalnaaka ku la bañ a topp nag yow nag nekkuloo policier bay contrôler nit ñi fa ma arsalnaaka yónni wuñ la xaafisan nga def gendarme alim ci ñoom di leen sàmm nag yow daal ku topp baax na ku topp nag nekkuloo benn gendarme bu leen di garde wëccër rek wa yaquluuna ña nga naan taatun ak topp la daañ la topp ak topp de loolu la ñuy wax bu ñu toogee de waaye fa isa barazo bu ñu génnee min indika fa fi nga toog ak ñoom bayyata dal di fanaanoo pexe mu bon taifatun ab kuré minum ci ñoom gayra lazi ña nga fanaanoo lu bokkut ak la nga xam ne taqulu yaa ngi ko doon wax buñ toogee fa yow la wax rek ñu ne taatun waaye fa isa barazo dal di lànk wallaahu yàlla yaktubu dana bind maa yubayyituuna pexe ma ñuy fanaanoo yàlla bind na ko dana leen ko fay faarid dëddulaanum ci ñoom wa tawakkal te ngay sukkandiku àlalaay ci yàlla wa kafa doy na billaahi yàlla wakkilan di ku ñuy sukkandiku wala di aji seede afala yatadabbaruuna alquran xanaa ñoom dañoo settantalut alquran ndax alquran moom ba muy jeex yàlla rek kay nekk yàlla jaam bi nekk ab jaam aw yiw rek kay jëriñ alaxira ab safaanay tax a dugg safara lii ba alquran jeex du soppeeku moo tax mu ne afala yatadabbaruuna alquran xanaa dañoo settantalut alquran walaw kaana bu nekkoon min indi gayrillahi jógee fu ko duhut yàlla la wajadoo kon ñu fekk fii ci alquran ixtilaafan ab wuute kon da ngay gis yàlla ba yàgg ñu tudd keneen mu nekk yàlla waaye ba muy jeex yàllay nekk yàlla jaam bi nekk ab jaam wala boog day wax ne aw yiw lay fay aljanna ab safara ba yàgg mu wax leneen waaye doo fekk leneen kon nag bu jógee woon fu ko duhut yàlla la wajadoo fii ixtilaafan katiran waaye dañ fa fekk ixtilaaf katir kon dañ fa fekk ixtilaaf qalil luy maanaa bayaaniyan su waxee ne la wajadoo ixtilaafan katiran law kaana min indi gayri llahi la wajadoo fihi ixtilaafan katiran naxnu lam najid ixtilaafan katiran kon mafhumu law yàqu na bu jógee woon ci kuduur yàlla da ngeen fekk ci wuute yu bari fekkun ci wuute yu bari kon ci yàlla la jógee loolu mooy li nga xam ne mantaqiyan moo koy indi ndax law loolu mu doon yàq bu yàqoo dana am lu muy saxal muy muqaddima ak mawdu ak natija noonu la ko mantiq di waxe kon nag fekkun ci wuute bu bari kon day ci yàlla la jóge bayaaniyan nag gannaaw mantiq fekk nañ ci kon ixtilaafan qalilan ndax comme ne na ixtilaafan dal di ci naatal katiran kon la budd an yakuna hunaka ixtilaafan sagiran aw yasiran fal ixtilaafu al yasiru fi alquran kooku ixtilaafu taabir la tey mu wax sair ëllëg mu wax jahannam tey mu wax saxtu ëllëg mu wax azabu tey mu ne azabu ni alim ëllëg mu wax muhin looloy ixtilaafan qalilan nga cay fekk waaye doo fekk mu ixtilaafan kabiran fi lusuli allahu huwa allahu wa rasuluhu huwa rasulu walquranu huwa alquranu walxayru huwa alxayru walsharru huwa sharru idan lam najid fihi ixtilaafan katira mu ñëw ci asiyaasa al ilamiya loolu mooy politique gu information ci l'islam nee na joxe xibaar ci l'islam moo di décret yaag xibaar yi ñu war a génneeg porte parole baak loola nañ ko bàyyee yenent bi mooy tëb ne tey dañuy wàññi ndax noo ngi tukki mooy tëb ne subaar nangami rakka la mooy tëbit ne xare badar fii lañ koy tàmbalee tey la ñuy dem keneen ko am beneen xibaar ne noonu ba toll na fii bu ko jox ko yonent bi mooy seet ndax mën nañ ko joxee nii wala mënuñ ko joxee nii loolu mooy censure ci ay xibaar l'islam daf ko bëgg ndax nit ki du ne lu mu dégg rek lay wax léegi tey sab noonu di la jekku naa am xibaar yoo xam ne da nga koy naj moo tax mu ne fa isa jaahum bu leen dikkalee amrun ndigal minal amni ci kóolute mooy jamonoy sécurité jàmm rek am awel xawfi wala jamonoy ragal azaau ñu dal di siiwal loolu ci lañ jëlee isaa muy rajo muy isaa azaau bihi ñu rajal ko ñu siiwal ko yàlla ne waru ñoo na def loolu xibaar bu ñëw rek ngeen génnee ci rajo bu wax ko walaw radduhu buñ delloo woon xibaar ba ila rasuli jëm ci yonent bi mu seet ndax lii war nañ ko waxam déet wa ila ulil amri
ak mu dem ca ña yore mbir ma minhum suñ defoon loola kon mooy gën ndax la alimahu xamoon na xibaar ba la jëne ña nga xam ne yestan bi tuunoo ñoo koy ballalu ñooy xam ndax lii war nañ ko wax wala déet minum ci ñoom kon loola bu leen ko defati te loolu bari na ci lislaam